الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المشاهدون الكرام نحييكم بتحية الإسلام ثم نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. du ngeen fay nuyoo wala da ngeen a xiif ah léegi du ngeen fay nuyoo kon alhamdulilah ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi sayyidul wujud wa alamu suhud ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara di am contentement bu mag ci dajewaat ak yéen fii tabarakallahu yéen waa ahlu bayti rasul alayhi salaatu wasalaam fa tabarakallahu dañuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu yaay ji borom kër gi yaayu soxna Astou di ko ziyaara bu baax a baax macha allahu taala tey kontaan ci kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci doomam yombul Sénégal bala ñu laa gërëm rek dañ laa teg ci jaat ñu doon ne ak a baax ak a gore ak a nangam waaye nit di dund defal la lu baax nga jur ko te juróo ko moom kese nga am fitu toog gërëm ko ci mbooloo mépp ah man de soxna Astou naw war naa la waaye gën naa laa naw ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy riddallaahi fii riddal waalidayni wa suxtallaahi fii suxtal waalidayni aljannatu taxta aqdaami ummahaati mu ne ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari wayjur merum yàlla mi ngi ci merum ñaari wayjur ajjanay doom mi ngi ci suufu ndëggu yaayam tabaarakallaahu boo gisee naar yi dañuy fóon seen tànku yaay yi ndax ñoom xam nañ ban dayoo la wayjur am xam nañ valeuru ndey ci doom xam nañ yaay ni mu mel ci doom yaay rek moo naan lañ naan doomam wub sàccee ba jàpp ci loxo bi mu ni tay ko dañ koo liggéey du ko nangu mukk kon yaay dafa am solo damay bëgg ñu gën a fonkaat wayjur yi ñu gën a jàppaat wayjur yi gis nga kuy xoole ba sa yaay génn àdduna te amoo ngërëmam perte nga ci àdduna waaye perte nga alaaxira ndax yàlla dafa allahumma amin incha allah yàlla dafa insisté ci wayjur oustaz Mouhamed maa ngi lay ziar baax dama tàng ndax bi mu tuddee yaay daf may dugg su yaay waxee rek sama xol day yëngatu moo tax taluma sax nuyoo alaaji bàcc maa ngi lay ziar baax yaay mu sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu di nuyu oustaz Mouhamed oustaz Babacar di nuyu ñëpp rek Issa Fall maa ngi lay nuyu mën a tooñ maa ngi nuyu ñëpp bàyyuma kenn tabaarakallaahu waaye wayjur dafa nekk lu am solo loo xam ne fa tabaarakallaahu surtout yaay waaja dafa feebar war a génn àdduna mënul dee ndax aqu yaayam ñu woowi sangu-sang yi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw mun leen kii ana yaayam ñu ni ko yaayam mi ngi ci biir ñu ni mun woo leen ko yaay ji ñëw mu ni ko kii sa doom la boo ko jéggalul nii lay continuer ba ilaa yawmil aaxir mère bi ni ko sama yónneeku ci na dee musul am sama ngërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónnee mat yónnee pétrole teg almet yaay ji ni ko looy def mu ni ko xanaa taal ko yaay ji ni muy baal naa ko xale bi ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu annaka rasulullah daal di génn àdduna dee dem àjjana ndax lan ñaanu yaay ci ay seconde kon yaay dafa am solo nañ leen gën a fonkat wayjur yi dañ maa liggéey ak dañ maa tibb sama tànk ak dañ maa soxoreek dañ maa catoog loolu lépp ñàkk ñaanu wayjur dong moo koy jox doon wërsëg ndey barke baay ku bëgg wërsëg tarbiyul sa yaay waaye ku bëgg barke tarbiyul sa baay ndax nag yaay ak baay dañoo sonn ci doom kon doom joo xam ne bëgg nga barke na nga tarbiyu say wayjur yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu laajee yàlla lan moo la gën a dàqal ci àdduna dañu ko salaatu fii waxtihaa julli ca waxtu ba wa birrul waalidayni ak toppatoo say wayjur yàlla fonk na waajur de nañ leen fonkaat wayjur yi ku ko ci dese tarbiyu ko bul defanteeg moom bul ni mère bi daa lakkale bul ni paa bi daa mën a woote bu leen jéppi bu leen botti bu leen soxore bu leen def lenn bu leen jëw xale yi dañuy jëw seen yaay yi de ak seen papa yi dañoo lakkale yow yow jot nga sa wàllam mère bi dafa sonle de paa bi nangam loolu baaxul dañ leen toppatoo wayjur yi gën a jàppale leen ndax xam ne dañ ñoo teete ba nu tolloog ñoom nekkoon nan ay xale di dem ginnaaw kër di saw suñu yére ñuy fóot lu ne ñu nekk ca tabaarakallaahu ngeen jégal ba ci kàddu yi kon nag yaay yaa wax sama xol yëngu ndax man damaa bëgg sama yaay sama xarit la sama seex la lu ñuy def ñoo koy bokk def maak moom macha allahu taala kon ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant suñuy wayjur mi nga xam ne surtout suñu bàyyi ñun mi nga xam ne danaan wax góor jigéen daara ja tabaarakallaahu kon ku dese wayjur na nga ko tarbiyu ku dese wayjur na nga ci sonn ëllëg bu génnee àdduna ñaan nga fekk si la coono ba fekk si la kon soxna Astou jërëjëf loolu laa ci doon duggee leneen li ci des mooy
le 21 mars incha allahu taala dañoo tàmm di def chaque année ci biir weeru koor journée Serigne Babacar Sy dañ koo tàmm di def ba ñuy xale ba léegi tabaarakallaahu yàlla dañ ci dimbali kon nag ren mu tombeek tabaarakallaahu le 21 mars groupe sopp nabi alayhi salaatu wasalaam ñu jël suñu président tabaarakallaahu Samba Ndiaye def ko parrain bi macha allah waaw ca Thiès ca R100 ca yoonu Ngum Saan wa ca yoonu Seras yoonu Touba wala waaw macha allah ñu jël suñu yaay Nogay Mbay def ko marraine bi ak soxna mu Serigne Fallou ñoom lañ def marraine ren macha allah taala yéen ci des ñëpp nag yéen a ngi ci biir may nuyu alaaji Pape Diop mu baax moom it ni mu ko waxee dañoo daf maa fekk ci groupe bu bàcc daal di waxtaan ak man ne ma ndax man la ma ne ko man lu bokk ci yonent bi jarul tàggoo jëwriñ Diallo ko saalika naka noonu maa ngi koy ziar bu baax moom it suñu wëllëre yàgg na ñu ngi bokkoon fondation Afrique Vision moom it fa la ma ne ndax ma dugale si groupe Sopp Nabi bi ma ni ko dugalal yonent bi moom dama ko doyal lu ci waaye di am te jëm ci moom rek soo ma ca woowee mu wusi la ndax mooy géer ñi mooy sangu-sang yi bisu njàqare ba bisu tiit ba bisu daw ba moom rek mooy taxaw dëggal boppam ni ummati yàlla yërëmal sama xeet yi moom rek mooy taxaw te moo ni ku ma bëgg di nga dem àjjana yàlla ni ku julli ci moom benn ma julli ci yow fukk ku julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukk ma julli ci yow téeméer ku julli ci moom téeméer yàlla julli ci yow junni te ku yàlla julli ci yow junni sa yaram araamal na safara ndax lan inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi mu ne lan yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima julli leen ci yonent bi gu ànd te ku sëlmal sallallahu ala muhammadin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sallallahu ala muhammadin waxoon naa leen naa ko defal tem sallallahu ala muhammadin nit ñi jël nañ ko de waaye du n'importe salaatu du fu nekk lañ ko war a jàngee sallallahu ala muhammadin kenn waru ko wax te yoroo njàpp kenn waru ko wax te jubluwoo penku kenn waru koo wax te toogoo ci sijaada allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mën nga ko wax ci fépp ba mu des duus mën ngaa ñàkk jàpp sax wax ko mën ngay toog di togg di ko wax mën ngay dem marché di ko wax nekk sa oto mais sallallahu ala muhammadin boobu moom beneen affaire la xam naa nañ ci ñëw insha allahu taala in uridu ila islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bàyyi mu Serigne Babacar Sy ak bismillah am waaw nee na programme bi nga xam ne moom lay def ci koor gi la 21 la incha allah ren parrain bi Hadji Samba Ndiaye la waaw nit ñëpp bàyyi xel waaw loolu moom say sambay naar jiwaala sambay naar cappati sambay naar nakal ma fi gën a bëgg Serigne Babacar maa ngi nii radiyallahu taala anu wardaahu wana bi ak li amin fi gën a bëgg Serigne Babacar